221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour def ci Baye Pape Niang yërmande def ci Baye Pape Niang tawféex def ci Baye Pape Niang dënn bu yaatu bi ginnaaw bi ñu massawoo mbooleem koo xamante ni rek woolu nañ la ngir yëkkati barkeelu yu tedd yi teg ko ci sa loxo waaye ñu leen di jégalu bu baax a baax ci tardement bi di leen massawu ci toogaay bu yàgg bi noonu nii la ñuy nuyoo presse bi nga xamante ni wax dëgg yàlla bàyyi nañ seen lépp ñëw teewal Baye Pape Niang ci bésam bii di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoy soxna Bisu wax dëgg yàlla ngir mu yaatalal ñu ko ci mbooleem koo xamante ni rek journaliste la te nekk fii ci barab bii duñu guddal dañuy gàttal kàddu yi waaye kenn ku ci nekk ci ñun rek xam na lan mooy sababu jataay bii ñi nga xamante ni ñoo teew ci jataay bi ñu ci baree bari wala ñi ci ëpp ràññee nañu Baye Pape Niang mu nekk ndaw nekk sénégalais waaye nekk nit koo xamante ni àddunaam yëpp da koo sacrifié jaay dundam gi jëmale ko ci ndimbal ak yërmande moom Baye Pape Niang lii mu def nii wax dëgg yàlla ren nekk 3e édition bi ba mu koy tàmbali pas-pas la amoon ak yéene ngir taxawu moromu doomu aadamam yi nga xamante ni dañoo néew doole te jëm yàlla rek tax lim ci nekk te muy dëgg loolooy sabab bi tax at bu jot gis ngeen ko at bi njëkk bi mu ko njëkkee def benn nag la rayoon ci korité mu dëkk 2021 2022 Baye Pape Niang ci pas-pas beeg dënn bu yaatu bi yàlla dimbali ko ba mu am ñaari nag ren jii di 2023 Baye Pape Niang yàlla dimbali ko ci dënn bu yaatu bi mu am ñetti nag mu mel ne daal moom xolam ak yéeneem daal li ci nekk rek mooy fépp fu doomu aadama nekk te soxla ndimbal wala nga sonn wala nga jaaxle moom Baye Pape Niang mu taxawu la te jëm yàlla rek tax loolu yi ñu koy yëkkati di ko seereel ki nga xamante ni moo di sang bu tedd mi Maulana Cheikh Idrissa Diouf yëkkati kaddu yi jox ko moom mu ñaanal mbooloo mi fi teew ñaanal ñi nga xamante ni ñooy journalistes yi ñoom soxna Bisu Ngoné ñaanal Baye Pape Niang ñu door a tàmbali liggéeyu yàlla bi te jëm yàlla rek tax sëriñ bi. alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار العظيم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam di sant yàlla bu baax di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam di ñaan nii ñu ko defee daaw jéeg defi ko daaw defi ko ren yàlla nañ ko teewee déwén te liggéey bi gën di jëm ca kanam ki koy def di Serigne Pape Niang yàlla sama borom yokk ko bu baax a baax ngi leen di nuyu mbokk yi fi teew yëpp mbokki jullit yi bàyyi ko Touba ci xalifa bu tedd ba ngi koy nuyu di nuyu xalifa ba di nuyu itam mbokki presse bi fi teew di nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp di wax ni la sëñ Pape Niang liggéey bi rëy na sell na kawe na rafet na itam nag di la wax jasaakumulaahu xayran yàlla na ko yàgg man te yàgg ko fekke te yàgg di ko def te muy gën di yokku dara ji yonent bi salallaahu alayhi wa sallam barke maam Xaadimu Rasuul bég nañu kontaan nañu nii rek la jaamu yàlla daal ci jaamu yàlla yi dimbali jaam ñi ngir jëmmi yàlla suturaal jaam ngir jëmmi yàlla jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi di dimbali jaamu yàlla yi ngir jëmmi yàlla loolu nga tànn ni moom nga féetewoo ñu ñaanal la ci yàlla ba tey ji yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ngi la ciy gën di yóbbu ca kanam ñu ngi lay wax ne la yal na yàlla sa borom def la ci nga nekk jant ñeel àdduna bi saahiran ak ci baatinan nga di ko gën di fekk nga di ko gën man di ko gën di tal di ko gën di def yal na yàlla sa borom barkeel sa liggéey guddal fan wi te wéeral jëmm ji képp ku fi teew yàlla sa borom faj sa aajo guddal sa fan sëñ Fadel ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax ñu ngi lay nuyu di nuyu ñi nga àndal ñëpp wax dëgg yàlla yéen ñi yore télé yi yéen ñi yore presse bi yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen njaaraamal di leen sant te di leen gërëm xam ni wax dëgg yàlla yéen a ngi jàppale sëñ Pape Niang ci liggéey bi moom nag gis nga ko lii rek mooy liggéeyam lii moom moo ko ñor dimbali jaam ñi ngir jëmmi yàlla
loolu itam moom la séddoo ci lañ koy jàppale di ko ci dimbali di ko ci ñaanal yàlla itam ba yàlla sa borom dogal mu agsi fii mu agsi tey kon nag ñi ngi koy wax ni sëñ Pape jërëjëf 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 ñi lay jàppale yëpp jërë ngeen jëf yal na yàlla sa borom fay leen gën gi pay yal na yàlla sa borom guddal fan yi te wéral jëmm ji yokk xéwal yi defal na jàmm ak tawfiq ñu yàgg ko fekk te yàgg ko allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuri salam allahumma salli ala miftahi dari salam allahumma salli ala safi jami anam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. déjà samay kàddu dama koy jiital ci nuyu mbooloo mi ba pare jéggalu leen ci retard bi nga xamante ne amal nañ ko ndax ku ne xam na ne dëkk bi dafa xaw a xat julli bu jotee rek ñëpp dañuy daal di jugandoo loolooy waral retard bi nga xamante ne amal nañ ko defe naa ko xool sama kanam gi sax xam ne damaa xaw a tawat waaye mënu ma woon ñàkk bañ a ñëw ndax Pape lii nga xamante ne mooy li ko yitteel jëmale ko ci doomu aadama yi kilifa gi maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la ziar bu baax a baax a baax di la jox yóbbanteeg nuyoo ak soxna si tedd si ak ki nga xamante ne moom mooy xalif bi Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax di la jox sa wàccuwaay bu baax di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp encore di leen jéggaluwaat une fois ndax Pape lii mu def sànq kii nga xamante ne mu ngi doon yëkkati kàddu gi léegi mu ngi koy wax te sëriñ bi defe naa ne bamtuwaat na ko te ci biir ay kàddoom li ma ciy gën a frappé Fadel mooy sutura bi nga xamante ne wax na ko ci biir ak fonk bi nga xamante ne Pape fonk na ko jaamu yàlla yi defe naa ni yàlla suñu borom moo ko njëkkee moom mi nga xamante ne moom moo wax wala xadd karam naa bani aadama lépp lu ma mënoon sàkk ci àddina nit moo ma ci gënal donc ñi nga xamante ne ñu ngi téye jaamu yàlla yi di leen suturaal Pape faaw mu am sutura àdduna ak àllaaxira loolu moom yàlla moo ko bind te moom moo ko wax man satara musliman satarawul laahu fi dunya wal axira ku suturaal sa moromu jullit yàlla dina la suturaal àdduna ak àllaaxira defe naa nit di nga dend ak moom du la mën a wax yi nga xamante ne moom mooy ay kàddoom kii nga xamante ne yëkkati na kàddu léegi gis ngeen kàddu yi mu yëkkati léegi jëmale ko ci nga xamante ne moom mooy Pape yaa ngi dimbali ay doomu aadama waaye yow mi sa jëm bopp taloo sa bopp ndax dimbali gi ngay dim loolu ci sutura la bokk donc du ñu def lu dul di am satisfaction teew fi nga xamante ne moom la ñu teew tey ay yokkute la ci ñun ñëpp jàngale la ci ñun ñëpp kenn mënul yàlla suñu borom rek a mën ñun ñëpp ñoo yem fa suñu borom wax dëgg yàlla fii ku ngeen fi gënul it kenn gënu leen fi donc dañuy def lu dul di santaat Pape ci initiative bi nga xamante ne moom mi ngi koy jooyal di ko def te yàlla rek tax démb ci guddi soxna si daf ma message ay 4 heures jàpp 5 heures du matin ne ma Bijou Pape day li muy def yàlla rek la koy defal da koy def rek te yàlla tax man de xam naa ni sama biir xol dinaa ko dimbali lool ba mu yëg ko donc muy kàddu yoo xamante ne en général du sax ay kàddu yu muy yëkkati ndax ma ne ko Pape de dafa xër rek waaye vidéo yeeg yi yëpp mënoon naa ñàkk rek ndax yow nee naa la li ngay def nit ñëpp dañ la cee fekk si dañ la cee fekk si rek te nee naa la liggéey bi ngay liggéey bari ko ci mbartal la puus mu dem puusul mu dem ku yebooy teg ci sa loxo rek fas yéenee defar noonu rek ndax yow rafet nañ njott ci sa jëmm ji loo xamante ne ji tàmmale nga ko balaa kenn di la ci fekk si léeg-léeg nga gis sax yoo xamante ne dañ ciy bind fukki numéro ak juróom waaye fii numéro Pape rek la collecteur social benn la Pape Kassel donc yow wax dëgg yàlla boo filmé wul woon wala nga yónnee wala ñu waruñu ba ñëw tee sax mais kàddu yi nga wax ak ni nga ko waxee moo tax mënul woon ñàkk ñu teew ci ndax jëmm yi nga xamante ne sa jëmm ji nga xamante ne soxna si fonk na ko lool ñu fonk ko lool mooy kàddu yi ma la wax Touba keroog rek tant que ñu ngi yëg say activité ñu ciy dox di ci def kéem kàttan lu ñu mën kéem naam mënuñu laa dab sax waaye ñuy def kéem rek lu ñu mën ndax wax dëgg yàlla Serigne Touba mi ñu gëm te bëgg ko amul tànk ginnaaw dañ lay ñaanal rek nga am tawféex te li ngay def wax dëgg yàlla nga gën cee am xel mu rafet
xel mu sell mu gën a yokk donc ñun ñi nga xam ne yàlla nattoon nañu ñu nekk ci milieu ci nekk ay nitu média noonu laa ko mën a tuddee waaye gëmuñu ci liñ nekk dafa am lu ñu gëm am yaqin am tawxit xam ne sëriñ bi li ñu gëm donc dañ lay ñaanal te xam naa ne di nga xam ne wax dëgg yàlla doo ci wéet dégg nañ kàddu yi bu baax ndax ku tabax kër wax dëgg yàlla di loué te nga tabaxal ay nit ay kër ñu dëkk ci donc yàlla rek moo tax ngay def ñun ñu lay remercier encore de par ma voix soxna Bally Mountakha ak nga xamante ne moom mooy képp kuy membre fondation bi rek ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax di la wax nga ñaanal ñu parce que nag Pape fi mu ne nii wax dëgg yàlla yow yaa yor ñaan gi rek di ko ñaan parce que tawféexu yàlla yi Pape bu yàlla di séddale day góob man mu séddale ñiy wax rek bàyyi ki ñiy jëf donc yow da ngaa bokk ci priorité yi donc dañ lay ñaanal ndax lii ngay def comme ni ko sa naataango bi waxee rek mënoon na nekk ci buntu mairie yi mënoon na nekk ci buntu mairie yi sax lañ tàmm di ko gis waaye koo xamante ne état jàpp ci kenn jàpp ci ay nit la yoo xamante ne dañuy jël seen ay doole di ko dajal di la ko jox ngay jël ñi nga xamante ne ñoom ñooy sa carnet d'adresse di woote te yàlla tax waaye ñu ngi lay ñaanalaat encore Pape di la waxaat nga ñaanal ñu. di remercier waat ñi nga xamante ne man damaa xool Fadel bi ma xool nee naa man de xëy na man Fadel moom bu ma dul wàlli wit soriwu ma ko de parce que démb dama laa gis ci image xalaatuma woon ni dinaa la gis tey waaye bi ma la gisee fii bettu ma ndax yow lépp ci yow lépp yow lay jaar social beeg yu ni bari yu ci ëpp say vidéo laay transmettre say vidéo laay transféré donc yow buñ la fi gisee dañuy am tawféex bu baax a baax ndax yaa ngi def liggéey boo xamante ne wax dëgg yàlla nit jiitu na la ci média te defu ko de yaa ngi ciy réussir doo xamante ne nit yàgg na ci média ba am média wax dëgg yàlla waaye nit ci li ngay liggéey ci ngay jaamu yàlla ci li ngay liggéey it ci ngay def naka sudul noonu waaye dañ lay sant di la gërëm ci dimbali bi nga xamante ne yaa ngi koy dimbali nit ñi nga xamante ne ñu ngi dimbali jaamu yàlla ndax li ngay def wax dëgg yàlla dimbal la ndax yaa ngi ñuy jox kaddu wala yaa ngi ñuy tàllal micro pour ñu mën a jottali li nga xamante ne moom mooy soxla jàmbur yi tey Pape am na fu mu egg Bijou am na fu mu egg yow mii am nga foo egg foo xamante ne wax dëgg yàlla sama yaay ji eggu fa wala keneen ak keneen pour mën a jottale kàddoom waaye dañ fi nekk rek pour jottali leen li nga xamante ne moom mooy seen ay besoin lii nag dañ koy xeeb wax dëgg yàlla bu ñu sañoon déwén day nekk lu ko ëpp Pape déwén lu ko ëpp sax lay doon incha allah lu ko ëpp lay doon nga xamante ne dañuy jógee ci ruq bi dem ci terrain ba fële daal di ko fay bâche wax dëgg yàlla képp koo xamante ne rek sa wërsëg mi ngi ci nga daal di koy am ñu ngi lay santaan encore di la gërëm di gërëm kilifa gi bu baax di la jox sa wàccuwaay gi di la ñaanal lool nga yàgg fi ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax ci gis ñu la gis rek di la ñaan it nga ñaanal ñu Pape ndax jëmm la joo xamante ne jëmm ju baax la comme ni ma ko waxee léegi rek ñu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax xam naa nag kàddu yi nag moom du ñàkk pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñi nekk ci suñu mbokku média bi la ay kàddu la yu Pape war a yëkkati rek xam naa ne lii en français la mais ñu ciy tuub bu baax a baax a baax Pape de moom xam naa ne beneen sas bokkul ak bii la ju defaat rek Monsieur Pape Niang, collecteur social, l'homme qui a sacrifié sa vie pour aider les personnes démunies. Pape, qui œuvre dans le social, tient à remercier les bonnes volontés qui l'accompagnent dans ses activités sociales. Lettre de remerciement. Madame et Monsieur, je tiens à vous remercier vivement à travers cette lettre du service que je vous avais rendu lors de cette épreuve. Grâce à vous, cette journée exceptionnelle restera à jamais gravée dans nos cœurs. Nous vous remercions de tout cœur d'avoir contribué par votre présence et vos attentions à faire de ce jour le plus beau jour de notre vie. Nous gardons un souvenir inoubliable de cette superbe journée. C'est donc avec toute ma reconnaissance que je vous prie d'agréer, mesdames et messieurs, mes salutations distinguées. Merci beaucoup. Pour une reconnaissance, c'est donc avec toute ma reconnaissance que je vous prie d'accepter mes remerciements à Madame Ndeye Fatou Diop Greenboro, groupe And Taxawu Ñi Wéradi Cincinnati, Fondation Soxna Bally, groupe Def Te Yàlla Tax Michigan, social bu Gambia.
Je remercie particulièrement l'équipe qui m'accompagne en de Taxawu ñu wéradi et toutes les bonnes volontés. Merci beaucoup. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Jërëjëf Pape. jërëjëf mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di jéggalu sax ci kàddu yi waaye kàddu sant la kàddu seede rek sang bi maa ngi lay nuyu bu baax Bijou maa ngi lay nuyu xëy na da ngaa baax dim tudd rek waaye li ñuy social yaa ngi social lu ko raw peut-être suuf nga koy def bëggoon nañu yëg ko mais yàlla moom gis na lépp te yàlla day fay ñaari kàddu seede rek ci Pape Niang ndax Pape ànd nañ partout ci raison bi maa ngi moom fu ne mais Pape Niang li ma mën a wax mooy li ma ko doon wax rek naa ko Pape Niang bu la yàlla fayee rek nga xam ne def lu baax moom solo Pape Niang xam naa baax li muy dund social bi dana xëy wan këram gannaaw du fa bàyyi dépense dem di wutali nit di ko jox lu mu lekk. ànd na nag moom ci cas bu ne ñu yëkkati ay millions jox ko nit jaamu yàlla boo xam ne ñun ñii di ko jox bér na ma ne suñu kër bàyyiwuñ ko fa loolu nag liggéey la boo xam ne liggéeyu yàlla la. dama koy ñaanal fi mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg moo équipe bi mu àndal yëpp Pape ku doylu la ku gëm yàlla la ku am xolu dimbaliwaate la ku am esprit de partage la Pape Niang itteem mooy jaamu yàlla yi te àdduna yàggul li fi nekk mooy xool ki nga tane nga dimbali ko te àdduna dafa am benn baat bu Youssou Ndour di wax dafa jar di sóoraale mooy kuy joxe mën nga dem ëllëg ba ñàkk ba boo lekkee dañ laa yàkkal te dara rien n'est trop tard toujours may ne bonne volonté yi dimbali nit ñi ëllëg mën ngaa dem ba jamono jàpp la ba boo lekkee dañ laa tibbal yow miy dimbali nit ñi mën ngaa dem ba ëllëg ñaan dimbal ku xam loolu nag di nga dëgmal jëmale ko ci jaamu yàlla yi te loo am partage ko ak doomu aadama yi mais Pape ak ànd taxaw ñu wéradi nit ñu baax lañu nit ñu bëgg la ñuy def lan man mën naa def seede ci Pape parce que ànd nañ fu ne ku gis Fadel gis Pape ku gis Pape gis Fadel léeg-léeg liggéey bi moo ne njat nag ba bu jëlee gauche ma jël droite waaye kenn ku ne xam ne duñ umpante dara maa ngi moom lii bi mu koy taxawal maa ngi moom ñu ngi si ba keroog bi muy dem Soxna Bali ñu ngi ciy déggante ma xat nekkoon ci Dakar Buzz nekkoon tam di séddale ceeb ak diwlin ñi nga xam ne tam nit ñi dañ ko yaakaar ci Dakar Buzz te mënu ma ko wan ginnaaw mais ñi ngi lay wax ne boo demee neel soxna si dimbaliwul Pape ñun la dimbali ndax Pape ñu yaakaar ci moom bari na te doole matewu ko kon bu dimbalee Pape dimbali na askan wi ñi ngi ñaan Mbàkke yàlla guddal fanam yàlla bàyyi ko fi ndax Soxna Bali li ma naan moom mooy solution Soxna Bali peut-être nit ñooy gis li muy def ci kaw rek mais li muy def ci suuf moo ëpp yàlla na ko yàlla dëgëral yàlla na ko yàlla jàppale moom li ma ne ko soxna nga waaye taxaw nga taxawaayu góor yàlla ci ëttu Cheikh Ahmadou Bamba kenn Soxna Bali ci jàmbaar ci yiw ci dal ci effacé wu doo ko gis bari na luy riir loo xam ne moo ko yëgal te doo ko ci dégg te lépp moom la Mbàkke di la gërëm nag yow Bijou ndax li may wax rek jigéen nga waaye taxaw nga taxawaayu góor am nga fulla am nga fayda xam nga li nga bëgg xam nga fi nga jëm te yaa ngi def sa liggéey ci ni mu la waree te kenn mës laa fekk ci lu lay xeebee ngay ku ma naw nag parce que man li may nawee nit mooy yërmande ak am personnalité loolu ci nga nekk yàlla dëgëral la taxawal la ci barke Cheikhul Khadim lii day kaddu seede yoo xam ne mënta ñàkk sama diggante ak Pape yàlla nañ fi teew at yu bari te yéen ñii di ko jël si bu déwénee kenn ku ne may lay xéwal ba ngay joxe sa koñ ñu ngi koy ñaanal ñëpp ndax laaj li muy neex joxe ko dàq di ko jël si ñu ngi ñaan bu déwénee ngeen am ay xéwal ba kenn ku nekk nga tànn sa koñ di ko joxe te xam ne jaamu yàlla la yàlla defal lu jàmm jërë ngeen jëf. alamin maa ngi sant yàlla suñu borom dellu di ko sant képp koo xamante ni mu ngi ànd ak man ci liggéey bii nga xamante ni liggéey bu metti la liggéey boo xamante ni da ngay xëy won sa njaboot ginnaaw di dem di dimbali koo xamante ni wóor na la wóorut yàlla ni tanewu la waaye nga ànd ak ngëm ak courage dem ni yaa opté ni da ngay liggéeyal yàlla ci jaamam ni te yàlla tax maa ngi sant bu baax a baax suma sang bu tedd bii nga xamante ni moo toog nii ci sama ginnaaw di Mawlana Cheikhuna Cheikh Idrissa Diouf man de melokaan wii ma amee dama teel a ñàkk ndey teel a ñàkk baay fukki at ak ñeent laa am ñàkk sama ñaari wayjur ñu rawante fukki fan ak juróom ma nekk suñu biir kër ak sama mag ak sama rakk bii nga xam ne moo doon wax léegi waaye ma jël yoonu ndaw rek nekk ci sareet yi di jaay gaz yor sama cigarette xamadi ñàkk teggin doyadi
jàppoon naa ni kuy dund ci kaw suuf jàppoon naa ni maa la gën a réew waaye bi ma yàlla booleeg suma sang bii di Mawlana Cheikh Idrissa Diouf mu jëlee ma ci lëndëmu réere yàlla gindi ma ci xam-xamu xam yàlla tette ma ci nii may waxee ba àdduna bi yëpp mën maa déglu dégg ma moom mii moo ma ci tàggat dama daan wax su ma waxee mu ni ma wax dafa am tàmbali am tolluwaay am yamukaay del wax fa nga war a waxee te del noppi fa nga warta waxee tey jii cant yi muy amal at bu yàlla sàkk microcentral bi man maa koy yor fépp fuñ mënti ànd man la naan Pape waxal kon lam ma jàngaloon mi ngi ci man yërmande gii may doxee ci moom mii laa ko nampee ndax lépp lu mu mës a am ci sunu kanam jox na ko jaami yàlla yi ba mu jeex tàkk du yor dara poosam dara du ci nekk soo ñëwee ziyaare ko léegi jox ko 2 junni fi nga toog la koy joxewaat ci sa kanam di ñu jàngal ay jikko yu sell te rafet di ñu jàngal nan lañ mën a dundee ci àdduna mu xamal ma ni ma Pape jaamu yàlla daal ci jaami yàlla yi jaamu yàlla daal ci jaami yàlla yi julli baax na koor baax na natt asaka baax na joxe muurum koor baax na aj màkka baax na waaye fexeel ba sa xol bii laab yow mi bëgg a def lu baax soo baaxul loo def baaxul kon da ngay baax ba noppi soog a baax te mbaax nag dëgg mooy àgg ci yàlla ba sa ca rëkk dootoo gis kenn ku dul yàlla dootoo wax ci lenn lu neexul yàlla moo tax ma ni jaamu yàlla ci jaami yàlla yi ku dul yàlla jaamub yàlla nga liggéey bii may def ànd ceeg sama ñoñ yi may àndal gañewuñ ci dara pourtant bi koor gi tàmbalee ak léegi li ma joxe ci ceeb ak lii ñu ma jébbal mi ngi toll ci ñetti téeméeri saaku ceeb parfumé 25 kilos ak juróom ñetti téeméeri butéelu 5 litres diwliñ ak juróom ñeenti téeméeri gorosu suukar beurre bi chocolat bi lépp loo xamante ni moom lay àndal te li ma gën a naqari ba tey may jooy du lenn de man dama yéwén mënumaa jox nit billahi lazi laa ilaha illallah jox la ceeb jox la diwliñ jox la suukar te teguma ci 4 junni kon tey su ma xoolee baas bi ba mu daj gisuma benn butéelu diwliñ 2 téeméer sax tegu ci wallaay sori na lool ci sama xol waaye ñaan naa yàlla déwén lii nga xamante ni maa ngi koy mbébét ci sunu borom yàlla na ma ko yàlla defal di sant nag bu baax wax dëgg yàlla sama mag sama xarit sama lépp muy soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina su ma dëgëree nii ci social grâce à moom la ndax su ma duggee ci dara leer na ma ni li may dugg mënuma ci dama ciy dem ak courage waaye mooy ki nga xamante ni moo may dëgëral di ma jàppale te buggul sax ma di ko wax di sant bu baax a baax waa groupe def te yàlla rek tax Michigan ñu ngi may jàppale bu baax jàppale wuñ ma nag man Pape Niang damay leeral li may wax ñii may waxal nii ñëpp jàppale wuñ ma man Pape Niang dañ maa jàppale ngir ma dimbali néew ju doole yi te yàlla tax ndax buñ ma jàppale woon man mii taxaw kon am naa kër sama oto panne moteur bërki démb ma doon dem di sauver ji jàmm boo xamante ni sonn na lool sama oto panne moteur ci àll bi ma def vidéo di ci ñaan ndimbal ngir ñu jàppale ma ci sama oto bi ma dépanne ko li ma ci jaami yàlla yi yónnee matul sax 100 000 francs te jamono boobu noonu maa ngi ak 10 millions ci sama poche aka maa mënoon a jël ci 10 millions yooyu xaalis dem jënd sama moteur ndax li ma jaami yàlla yi di jox nekkul ay millions de ay dërëm la ay junni ay ñaar téeméer maa koy dajale ba mu doon ay millions ma defal leen ko fi yàlla gërëm te yàlla rek tax utuma ci dërëm ngërmande yàlla rek a ma ñor liggéey bii may liggéey wallahi amul pay ñi may àndal wax naa leen ko nee naa leen liggéeyal yàlla ci toolam bi mooy jaamu yàlla ci jaami yàlla yi liggéeyu tay la waaye fayu ëllëg yombal xiyaamatul akbaru la waaye nag maa ngi sant bu baax a baax di ko beral kàddu yi cant
di ko beral kàddu yi ngërëm te di ko ñaanal lépp lu mu bëgg yàlla na ko yàlla yombalal muy waa fondation Soxna Bally Mountakha pourtant day soxna si lim may jàppale ci malade yi di ma ko jàppale ci lii moo ma jox 80 saaku ceeb parfumé 25 kilos yii nga xamante ni ñoom ñëpp a nduroo lii ngeen gis ci ginnaaw moom moo ma ko jox ma li nga xamante ni mooy ay tàndarma jox ma ay tee jox ma ay tàngal loolu noonu yëpp maqaama la nag buy yéeg ci yàlla boo amee xam-xam di nga xamante ni lii du hasard de li ñuy wax lambatu wuñ ko lamb luñu dañoo daj sirrub suñ borom ndax lii nuy def billahi lazi la ilaha illallah ñu am ay téeméeri millions ñi ngi ci dëkk bi iñaane nañoo génne benn saakub ceeb dimbalee ko jaamu yàlla dama wax ni Sénégal tey ñu jaale ji ku dee moo leen gënal seeti ku tawat ñu jaale ji ku dee moo leen gënal nemmeeku seen mbokk mi nekk ci ay jafe-jafe maa ngi sant bu baax tey gërëm Soxna Bally sang bi yàlla na la yàlla fay waa fondation bi yàlla na leen yàlla fay man de nee naa ki ma gën mooy ki ma gën a nangoo sonn ci jaami yàlla yi yéen ñii ñëpp toog fii ba ma tàmbalee koor gi ba léegi amul kenn ku ma wane ci vidéo lan laay wane bu ma lay jox dama naan la waneel ginnaaw ma jël micro bi jox la nga ñaanal ki ma ko jox lu tax ma di ko def defuma ko ngir ngistal ndeex li ñu may jox jëmul ci man moo tax ma di leen ko won ni leen lii ngeen ma jox maa ngi koy joxe fi ko tax a jóg te yàlla rekk tax sang bi yàlla na la yàlla fay Mbàkke sang bi yàlla na la yàlla fay di sant bu baax nag jëmm ji damay toog di ko seetaan di ko bëgg di toog di ko seetaan di ko bëgg di toog di ko seetaan ba bu ma demee Touba bu ma ñëwee Medina Salaam gis baas bi muy bu ma ñëwee fi nga xamante ni mooy jannatu ñu ni baas bii de Bijou Ngoné moo ko jaayanteeg yàlla allahu akbar sang bi yàlla na la yàlla fay yaa ngi may jox loo xam ni yaa ngi may jàngal loo xam ni bëgg naa koo terale sama sang bii li sa sang ba Cheikh Béthio def ci yow ba nga am yëg-yëg di def lu toll noonu lu ko am naa sañ-sañ boobu yëg naa ko ci sama sëriñ bii ba ñaan naa yàlla def ko déwén sant naa ñëpp gërëm naa ñëpp ngeen baal ma àq nag ñi nga xamante ni ñëw nañ te awma lu ma leen jox laaj leen ñoom Baye As bi ma duggee léegi ci biir dama ni leen bu fekkente ni xéewal gi ndawal yi dafa romb 4 kilos wàññi leen ko ngir ñi nga xamante ni am nañ yaakaar ci man amuñu ci man yaakaar de ci li may joxe lañ am yaakaar ndax sama jëmm jiitu dara gis nga nit bu yoree kalpe def ci ay millions saa buy dox di téye poosam fonkul tubay ja la nekk ca biir tubay ja loolu la fonk loolu nag moo di ab xol nit ki bu xolam sellee léppam sell nit ki bu xolam tilimee lu mu defal yàlla baaxul maa ngi woo nit ñi képp ku ci amati mbokk bul yam rek ci téléphone woo ko ndax nit am na kersa goo xam ni ak deret ni mu tàngee dañoo yemale lépp ci WhatsApp wala ci appel téléphonique diw naka mu mbaa yaa ngi ci jàmm même su nekkul ci jàmm am na kiiraayu wax la ni maa ngi ci jàmm danaan la rek maa ngi ci jàmm fekk na añul te yaa ngi maye sa xaalis di baatare sa alal bërëb yoo xamante ni doo ci am lu dul daani yàlla ëllëg yomal xiyaam moo tax maa ngi sant tey gërëm képp koo xamante ni yaa ngi yëkkati sa ñaq di ko jaamu yàlla ci jaami yàlla yi te yàlla rek tax Baye Sawru li mu wax dëgg la de 4 kër laa tabax kër gu mujj gii may tabax 17 millions laa ci collecté muy famille bi nga xamante ni ñoom ñëpp a silmaxa dëkkoon ci benn kër borom kër gi bëgg leen a génne tax mu tabax ab duus ci kaw buy sangu ndox mi di leen dal te dañoo bëgg di jaamu yàlla bëgg di laab bëgguñu sobe di leen tax te soo bu ñu jàppee bu ñuy dem ci wanag bi buñ jugee ci wanag bi war a dem julli ji ndox mi di tis seeni kaw seeni jàpp toj
ba ma ca jotee def ca ab vidéo yóbbu leen fii luyel leen appartement boo xamante ni 125 000 francs par mois fayal leen 12 mois de loyer jëndal leen ravitaillement 512 000 ba pare aménager leen lal ak coiffeuse ñaari chambre à coucher ci 1 300 000 te man boo duggee sama néeg lal ba may tëdd nañu xalaat lali bàmmeel yi nag boobu mooy lal bi dëgg-dëggi lal mooy bàmmeel dëgg-dëggi lal mooy bàmmeel kër gëma leen di tabaxal fi mu toll nii def naa ci 14 millions kuule naa ko ba pare fay naa maçon ba pare fay naa électricien ba pare fay naa ki nga xamante ni moo ko kuule fay naa lépp lan moo des dem jël tur wa def ci aw turam te yàlla rekk tax maa ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal képp kuy yëkkati ñaqam di ko teg ci sama loxo rawatina waa groupe bi nga xamante ni mooy ànd taxawu ñu wéri di Cincinnati Ohio ñoo ma jox 40 saaku ceeb parfumé teg ci 40 butéelu diwliñ ba noppi teg ci 240 000 doyu leen ñu jox ma 600 000 ma jënd ko nag man lii rek laa bëgg bëgguma dara li ma bëgg mooy jaami yàlla yi ñàkk ñu yëg ni ñoom ay jaami yàlla lañ te ñàkk warta tax kenn ñànki su ma sañoon lépp lu ma jaamub yàlla jox vidéo yi may def jaam ñee ma wóoloogul rek mais bis buñ ma jaami yàlla yi wóoloo dinaa dimbali ne te duma ko defal vidéo di sant sama doom baay bii nga xamante ni tey moom mooy sama royukaay ci social Fadel dundal ba say may di baawaan Fadel musuma ànd ak yow ci lu neexul yàlla dëkkoo dëkk dem nañ fa fu nekk dem nañ fa Fadel nga téye ma rek jàpp ma ni ma sama doom baay Fadel li nga doon ci man wallaay xam naa ko li ma doon ci yow xam nga ko de waaye yal nañu yàlla dimbali ba yéene bi ma am yal nañu ko yàlla defal képp ku fi ñëw déwén yal na nga bokk ci ñiy dimbali waate te doo bokk ci ñuy dimbali yàlla am na ko mën na ko yal na leen yàlla fay gërëm naa ñëpp sant naa ñëpp kaay leen ngeen jël seen xéewal ñu rappel leen jox leen ko ngeen dem képp koo xamante ni nag amul xéewal sa ñaari junne ngi nii sama poos sama kër amuñu ginaar jërëjëf